salaamaaleykum suñu mbokk internet BTV tey nag ñu ngi fii nii ci Pikine Rue 10 ñëw ci benn dëj boo xamante ne suñu papa la mu nekkoon daanaanu làmb ñu naan ko sëñ Modou Niang mu nekkoon nit koo xam def na lu ne ci làmb nekkoon nit koo xamante ne da doon wax lu tuuti jëf lu bëri kenn du moom liggéey na ci réew mi liggéey boo xamante ne nii nit dootu ko fàtteeti ci àdduna ndax ba tey jii may wax ak yow yàgg na ci làmb mais day fekk ndaw boo xamante ne deful dara kenn xamu ko mu indi ko ngir nit ñi xam ko tey nag ñu ñàkk koo xamante ne mënatuñ koo dabu ñu koy jaale waa àdduna di ko jaale ak lu làmb di ko jaale ñi nga xamante ne nii surtout suñu papa Père Bira Sène ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax di ko jaale ministre des sports di ko jaale ak lu làmb ak sénégalais yëpp ndax kenn la woon ci réew mi ku doon jàpp ci développement réew mi la ku doon jàpp ci ndawu réew mi la pour ñu am xëy kooku kenn amul fayam kon buñ ko ñàkkee dinañ ñàkk lu doy waar lu yéeme loo xamante ne nii moom mooy loolu mais ni mu koy jaale famille di ko jaale ñëpp tey nag dañ fee teew pour wax ak ñi nga xamante ay nitam lañ ak ay dëkkandoom ñu wax ci moom lu baax li ñu xam ci moom kon sama caméraman dag may topp rek ñu dugg ci biir ala man halayya wala sajid lawakula min hadaya madin ala man halayya wala sajid lawakula min hadaya madin ala man halayya wala sajid lawakula min hadaya madin salatan tuazid salaman alayhi bi ali wa sahbihi wa kulli nasib adima salam ala murtaja wa sallu alayhi salatan rasul sëñ Modou Niang ku baax la soo gisee lii rek nga xam ne sëñ Modou Niang ku baax la amul problème ak kenn suñu ñëwee teew dafa li jaadu ndax suñu papa la ñun ñëpp ba pare lu mu liggéey ci làmb ñun ñii sax liggéeyuñ ko lu du dara moo tax ñu koy tuddee sax le meilleur promoteur ndax journée yu bëri yu muy def te xoolu ci dara xaaru ci dara lu dul bëgg di dimbali doomu jàmbur yi doomu sénégalais yi mu nekk un vrai patriote donc vraiment sëñ Modou Niang incha allahu rabbi ci lu mu jot a def ñun rafet nañ ci njot xam ne incha allah dana yegg àjjana. ñu gis la ba nga yëgee loolu sa face to face bi da nga ajaat ba pare jënd ay nag indi fi. waaw dafa jaadu xam nga Sénégal moom ñun ñëpp ay mbokk lañ donc suñu amee tiis bu toll noonu jaadu na ñu jël face à face bi puus ko du woon suñu wareef ñu def loolu ba pare teranga moom teranga la àdduna mooy teranga lu ñu def yëpp xeeb nañ ko mais sant yàlla rek sant yàlla. waaw moom lay wax sa mbokk promoteur la lay doon. ñu jàppalante ndax ku xool lii ñu xam ne que àdduna du dara àdduna amul solo ñun ñëpp benn lañ donc nañu gën a góorgóorlu lu tax ñu jóg mooy jàppale la jeunesse donc mën nañoo ànd mbooloo jàppale la jeunesse xeexoo suñu biir waruñu donc ñun ñëpp benn lañ comme ni ma ko waxee ay jullit lañu ba pare Sénégal ñëpp ñu ñëpp ay frère ñii suñuy papa lañ ñii suñuy rakk lañ ñii suñuy mag lañ donc bés bi war na yar ñu bëri ci lu bëri donc ñu koy sant yàlla bu baax a baax di ñaanalaat sëñ Modou Niang yàlla na ko yàlla jégal ay bàkkaaram xaare ko àjjana. ci kàddu sénégalais yëpp ñu ngi lay jaajëfal ndax jëf nga jëf rafet am na ñu tëgg làmb ñoo xamante ba sëñ Modou Niang gaañoo ñoom seen làmb puus ñu ko yow nga posé face à face sénégalais yëpp ñu ngi lay jaajëfal ma xam. waaw dañ koy sant yàlla rek dañ koy sant yàlla jërëjëf. Abdoulaye Ndiaye ñu ngi lay ziar. ñu ngi dolli ziar baax. seen papa seen xarit sëñ Modou Niang génn àdduna ngeen bàyyi seen yite yëpp ñëw. mais l'ami de tout le monde avant tout la paix loolu jàmm ko gën te la paix la doon woote ba sunu borom moom ku ñëw ci bés bi xam ni baax rek am solo ndax baax moom alalu yàlla la Serigne Modou yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel lii fi toog lépp ay promoteur lañu
kenn mu ni am naak moom benn xaar yàlla daawul créer histoire du créer ay jàmm rek lay dox maanu na yam fi mu yam taalibe la woon moo waral taxawaay bi ñu def ko fi ñëwoon fi ci njaalu ay moom a saana wax ci làmb taxaw ak moom ci làmb conseil yu baax rek la may jox ñu ànd ak waa authentique yëpp ñëw jaale njagañang di sun frère di wax Modou Niang daal yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko baat bi ma mujj a wax place u njagañang daf ma daan wax ne ma bu rëy te miti bu tuute ne ci jàmm moo gën góorgóorlul te jàpp te bañ a yàkkamti di la jox conseil yoo xam ne nii boo ci nekkee doo am di nga am jàmm ñu ngi koy ñaanal daal yàlla jéggal ko yàlla yërëm Sëñ Tuubaa mi nga ñëw si bisam mu génn àdduna ban jàngat ngay def si lii waa sant yàlla rek di xam ne ñun ñëpp benn lan nan leen di rafetal man de kenn laay ñëwee ci àdduna ki may gën a def lu baax ku mel ni sëñ Modou Niang nag yombul ci làmb ñu ngi koy ñaanal daal yàlla yàq ay leeram te taas nu ci barkeem ci barke Sëñ Tuubaa. sëñ Modou Niang kenn mësu koo dégg ci détail kenn mësu koo dégg ci lu mu wax ñu ne cey ñu di ko ñaanal fa mu jëm yal na ko gënal fi mu jógee man mii di wax ak yow de moom ak jëkk a fay xaalisu làmb waaw bu ma jëkk a embauché bu ma ñëwee arène nationale yàlla ak jëmm ma tax. moom bokk na ci ñëw dugal arène nationale. moo ma fi jëkk a dugal arène nationale. sama borom kër moo doon liggéey XFM ñu di ko wax buur géwél bu XFM dem si yàlla sa moo doonoon sama borom kër moom la Ousmane Diouf invité Serigne Modou Niang XFM boobu booru Ousmane Diouf mi ngi XFM moo invité ma dugg wayal ko sa secret ñaar ak ñett du ko xam dana la ko jox te kenn du ko yëg dafa sëñ Modou daal kenn mënu ko wax daal ay mbiram daal waaw moom daal waaw monument dugg ci fi kenn détail du jëw sëñ Modou kii ñu taxawoon nag ku nekk xam na ko ci lamb muy Modou Anta sans frontière Modou Anta ñu ngi lay nuyu Baye Fall. waaw Yaay Fall bi maa lay delloo siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay di rafetlu liggéey bi ñu ngi koy gis ñëw ci milieu wu lamb aussi tamit bokk kook ay góor yàlla di wane sa bopp loolu yombul ñu ngi la ciy félicité bu baax a baax nag di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Serigne Modou Niang yàlla na ko yàlla xaare àjjana te yeexeñu yaakaar naa ne yàlla dee la njëkk a bind comme dund ba wax ko ci aaya ba ne xalaxal mawta wal xayaata dee laa njëkk a bind comme dund ba pare ñëwaat na la kullu nafsin saa'iqatin mawti bépp bakkan bu ñam dund di nga ñam dee kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam yàlla na ko yàlla atte ci yërmandeem yàlla xare ko àjjana te yeexeñu incha allah rabbi. sa relation ak moom amoon ngeen ay relation yéen ñaar jot ngeen am loon jot a jëflante. waaw sëñ Modou nag yaakaar naa relation làmb parce que bu dëgg neexee rek yoruma numéro am yorul sama numéro mais nag ki ko doon taxawalal ay combat muy ndooy maa ngi ak numéro am mi ngi ak sama numéro dan daa waxtaan ci journée Serigne Modou Niang kan la ñu war a def grand combat koo gis spécial bi combat préliminaire yi loo ci xalaat muy ndooy ñëpp xam nañ ko ndooy bu sëñ Modou Niang mooy bras de l'homme mooy taxawal combat am yëpp ba yaakaar naa lamb samedi bi rek man ak ndooy ñi ngi déggante ci vendredi bi ba ma naan lamb ji est-ce que duñ ko pousse dimanche ndax dimanche bi lamb war na am mais amul ndekete dimanche bi Jax mooy tëgg samedi bi sëñ Modou Niang mooy tëgg ba mu woo ma ne man lamb ji sëñ Modou tëgg ba tey samedi bi la te loolu ci vendredi bi lañ ko doon waxtaane ba set di samedi mu woo ma man maa ko woo ne ko mais information bi may dégg nag mu ne ma dëgg la effectivement sëñ Modou gaañu na ci feebar boo xamante bi ni yàggul lu ko daaneel tuuti la rek mu dem dalal jàmm wuy ji boromam mais nag mu nekk nit ku baax parce que loolu la ko waa làmb xamee sëñ Modou mosoo koo dégg ci xëccoo ay date mosoo koo dégg mu xuloog promoteur wala mu xuloog ménager wala mu xuloog reporter bañ na ko ba yenn promoteurs yi sax dan naan ku liggéeyul sama làmb doo dugg ca làmb ja mais sëñ Modou Niang journaliste bi doog a dugg ci làmb tey sax bu ñëwee duñ ko téye ci bunt bi dañ koy bàyyi mu dem def liggéeyam wax dëgg yàlla nit ku baax la nit koo xamante bi nii gaynde yaakaar naa ne mbëri ñoo ñàkk promoteurs yi ñoo ñàkk monde làmb sax noo ñàkk parce que dafa am yenn mbër yu nekk benn côté bi amuñoon ku leen tëgg yaakaar naa sëñ Modou nawetaanu mbër la doon def nawetaanu mbër mooy saison bi mën na cee organiser 15 journée wala 10 journée gën ngaa tuuti dina def 7 journée 7 journée nga bëreloo 20 mbër loolu boo ko calculer ñaata lay nekk ñaata ci année bi ñaata nit la jox dépense ñaata nit la tax ñu am lu. lan ngay wax ak lu làmb ndax bés bu mel nii jombul kenn ci ñun xiiroo beeg ŋaayoo bi dafa bëri yan kàddu ngay sànni ak lu làmb nga xamante ne nii coow li dafa bëri. te tey jii bu nit dee. ak lu mu métti même boo jotee ak moom di nga ñëw ci dëj bi
mais boo ñëwee ci dëj bi te fekk juboo woon ak moom da ngay xaw a xat da ngay xaw a am kees sax. yaay Fall yaa ngi wax lu am solo parce que fan yi passé rek dégg nga coow yi fi am te ci làmb la tey ñi ko doon coow bu jekk saay woon kenn ka faatu nooy def man bu ma xuloo yow wax la ci internet bi wala wax la ci micro yaay Fall bi lu mel ni dege weñ bu ca tag dee boo deewee du ma ñëw ca dëj ba de sama ngor mayu ma ko du ma ñëw parce que waxante naa ko yow sénégalais yi di ñu seetaan lu métti métti nag dinaa wét sama ruq jooy jël xasida wala alxuraan jàng ñaanal la mais du ma ñëw ca dëj ba bu ma ñëwee ca dëj ba lu ma lay waxal bu ma la waxalee lu baax xamalu ma la ko wala naa fekk la parce que lu bon laa la waxoon gars yi nan delloo si xel yi te dal xam ne àdduna day jeex Kandji Production nee na ma bu néewee jeex bu bëree jeex na rafet parce que tey mënoo ñëw xamal nit ki lu baax ngeen xuloo nga wax ko musiba loo xam ne xamaloo ko sax nga waxal ko ko léegi kooku bu xëyee faatu yow fan nga jëm da ngay xat dootoo mën a génn nañu jéem a muñ ayib yi nañu jéem a muñalante suñu biir yàlla suñu borom xamal na ma loo xamante bi ni tey bu ko génne woon wala tey ñu ne chaque 31 décembre wala chaque korité wala tabaski dañuy taxaw ñun ñëpp ci penc mi kenn ku nekk teen asamaan si jàkkaarloog sa jëf ju ñaaw wallaahi la sim kon musibaam te pourtant yàlla suñu borom mën na def loolu ndax kenn ku nekk dina wéet ak yow ba nga yaakaar ne yow kese la bind nee na wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan kenn ku nekk dinaa wéet ak yow ci ruq ba nga yaakaar ne yow kese laa bind bis boobu nag ku ko dul xalaat wallaahi lu la neex defal barke Cheikhul Khadim. mos na tëgg sama combat yóbbu ma Casamance ma la njëkk yóbbu Casamance kër bu ñëwee Casamance maag gaynde daanaka daa mel ni Tyson ak Bombardier mu ñëw Casamance ñëpp daw yi ma ne lu xew ñu ni yaaw Bodi ak sawaay la ñuy seetaan si ak gaynde mu ne encore am na ay supporters ñu ne waaw am nga ay supporters kañ moo tax mi ni la fi vraiment xool acte boobu mu def jële fi ñu yóbbu ko ba Casamance ñëwaat jële ma fi yóbbu maan ba Pire ñëwaat yóbbu maan ma ci stade Guédiawaye bii vraiment mu nekk grand boo xam ne nii vraiment xàmmeewul mbër mu noo xam mbëru mag tey jox ni cëram li moom jox na ko te léegi nag li gën a métti ci jamono mooy xeebaate ak kii ne amul tur wala kii yorul dara wala kii melul nen nga xeeb ko ndax yàlla dafa ne wala xaada karam naa bani aadama lu mu am doomu aadama ñu gënal kon doomu aadama na jéem a ànd ak benn solution ànd ak dal te xam ni jamono yàgg-yàgg dafay jógee ci lu baax rek lañ la mën a seede ci lu baax moom vraiment kon sëñ Modou Niang li mu defal ndaw ñi ak tout tànk yi vraiment bari na yéen tamit vraiment sonn nañ média yi tamit amul benn xaar ma yàlla ak benn média kon loolu rek am encore une fois mu nekk affaire bu neex xam nga la mburu mag ak mburu ndaw la yemale kon dèjà ñi fi nekkit ñi ngi ñaan yàlla nañu am royukaay ci moom ndax royukaay la ah royukaay la man nag sama mbokk Balla Maysa la ndax man Njawar Caam laa tudd Balla Maysa laa day sama mbokk Balla Maysa man ma yor sama xam-xam man di liggéey yaakaaroon tamit ci làmb ñu ngi ci ne ci làmb di def phénomène gaynde yaaw ñoom wulli ñoom ñooñu consort googu sax léegi génn nañ leen ci làmb sax tax ñu génn leen ci làmb mooy xeeb leen tax ñu génn leen ci làmb waaye amul njëriñ mais ku ci am personnalité nag demal nga liggéey ku ci am personnalité am dignité ni man demal nga liggéey parce que boo demee dañ lay ñàkk a fay da nga ñëwee sax ñu mel ni ku la xamul te xam la kon dèjà bon médias yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla yàgg seen taxawaay DTV nag moom vraiment mention spéciale Mohamed nag li mu am nii yàlla na am ay télévision parce que wax dëgg yàlla dafa yàgg ñun gone yi kafre bi bëggee kon vraiment yéen it mention spéciale ñu leen ñaan suñu borom Sénégal dafa jàmm laay ñaan ci réew mi jàmm ndax gis nga nguur gu dul jeex amul nguur fi aw na moo gënoon dëng fuuf te fi aw na nguur ci Moussa moom day daxa Moussa ci géej ba fa loxoom nga géej gu mag ga dafa ñaan borom na ko suñu borom maa ngi leen ñaan ci géej ba loxoom gi mag gii xaral ma ko ndax kat jëmm ji nga xam ne mooy bëgg na naat faaga samay noonu yi muy fi aw na kër fi aw na ci la ko labal ci géej ba fa loxoom ci géej gu mag ga kon ku fi nekk ci yor nguur ga dafay jeex ndax fi aw na lépp doole yent yàlla ki nga xam ni mooy Moussa ku xamoon xam ni ku tàngoon la waaye ku amoon daraja la ku amoon ay waxkat la ci yàlla kon xoolal ni nga xam jëf ji nga xam ne ko woon jëf pour toroxal ay noonam mu ñëw taxaw ñaan ci yàlla loolu nga xam tey comme loolu moo mën a jeex santuma laa sunu nguur gi nu nguuru dara nguuru kasaw rek la kon yan yàlla doole dimbali yan yàlla doole jàppale yan yàlla doole ay may ak ay xéwal ci barke Seydina Muhammad jërë ngeen jëf mbokk yi toujours di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mais ñu ngi toog ak ki nga xamante champion général ñu ngi lay nuyu di la jàll li nga xamante mooy li ñu bokk di la jàlle sëñ Modou Niang tey lan la xol bi yëg non vraiment ñu ngi leen di fay ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi di am naqar ak tiis bi nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk quoi du ma ne sax monde lépp dama naan Sénégal ndax yaakaar naa kilifa gi fi jóge mën naa ni
def na ci ñun lu bëri ak ñeneen ñu dul ñun quoi man tey jii nii buñ doon xool mën naa ne ku ci nekk war nga koo mën a jaale sa bopp wala mën nga koo jaale sa morom ndax sëñ Modou Niang mën naa ni ndaw lu guddi la woon ku ci nekk boo dajee da ngay yaakaar ne sëñ Modou Niang yow la gën a téye man bokk suñu génération muy man ak suma yeneen morom bëri na ci ñoo xam ne buñ demee ba téye million ci làmb à cause de moom ndax lu bëri ci loxoom la jaar kon nag tey bu yàlla dogalee mu jóge fi duñ def lu dul di am tiis ak naqar mais nag jaam ak pexem yàlla ak dogalam ndax ku ne xam na ni jóge na fi mais amoon na ay mbébét yu bëri yu mu amoon ci jeunesse bi kon nag duñ def lu dul di ko ñaanal yàlla suñu borom xaare ko àjjanay firdawsi yàlla na suufu Tuubaa woyof ci kawam te wallahi al azim li may wax ci suma xol laa ko tibbee ndax ñaan dafa doon li nga xamante ne dafa yéeme te suñu borom saa booy ñaan rek sa xol lay njëkk a xool barki alxuraanul karim tey jii nii buñ yoroon lu yóbbu àjjana sëñ Modou Niang mi fi jógee suñu kilifa gi suñu baay ju baax ji kenn du ko jiitu àjjana